أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدأت نسمي بحمد الله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والكتب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أشرف الأعراب والعجم السلام عليكم mbokki taalibe yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi siyaare ñëpp di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ci nuyoo bi nga xam ne moom la ñu yàlla boole mu gën a tedd ci nuyoo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ji di yital ci nuyoo bi xalifa général kullu murid di ko ñaanal tawfeex ak taysir di jiital di teg ci nuyoo bi tamit jépp kilifa goo xam ne fa mu nekk diina la fa nekkal rek ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal tawfeex ak taysir di si rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jot a jaar yëpp si bépp borom xam-xam boo xam ne mu ngi jàllale fii xam-xamam ci télé bi muy seen fàttali diine TV di rafetlu ba borom xam-xam boo xam ne mu ngi fiy jàllale xam-xamam rek di ko ñaanal jàmm ak tawféex di ñaanal tamit jàmm ak tawféex sëñ Abdou Hakim mi nga xam ne lépp lu ngeen fi gis mu rafet rek mu ngi jaar ci loxoom. di ñëw yéen ci suñu darsu rek niñ ko baaxee di def ci wàllu fiqh gannaaw ba nga xamee ne jàngale nañ ndox mu laab te mën a laabal tey nag mu ngi ñëw maanaam ci lan mooy faratay njàpp ak lan mooy sunna ya ak lan mooy ngëneel nga xam ne su ko jàngalee ba pare da nga ci mën a xamee nan la ñuy jàppoo bu jàpp amul nag wala ngant am tiim doo ko mën a remplacer. tey nag suñu darsu tey mu ngi jëm kon ci faratay njàpp yi ak sunna ya ak ngëneel yi buñ ne farata lii nag farata ci njàpp mooy loo xam ne mënta ñàkk ci njàpp mi nga xam ne bu fekkee nit ki dafa jàpp ba pare bàyyi lenn ci farata bu jullee noonu julli ga du baax ndax njàpp ma kon baaxul. buñ ne nag sunna la bu ko fàttee dana am yoon mi ñu koy jaarale mu defaraat ko te du yàq ci jaamu yàlla ga dara moo tax mu ne fas lii ab dog la faraidul wudu yi faratay njàpp de sabhun juróom-ñaar la mu ne faratay njàpp yi juróom-ñaar la bi ci njëkk mën ngaa an niyatu mooy yéene faratay njàpp juróom-ñaar la bi njëkk mooy yéene gi nag am na fi ñu ko tàmmoo mooy bi nga demee ba xam ne yaa ngi raxas sa kanam foofu la ñu bëgg nga daal di fa yéene ndax mooy farata bu njëkk bi nga war a def mi fi ngay raxasee sa xar-xaram ñu bëgg foofu nga yéene fa bu yéene nag la muy yéene mooy sàkkoo yëkkati am toj wala sàkkoo def li nga xam ne moom la ko yàlla sàkkoo def li nga xam ne moom lañ ko tere woon maanaam sàkkoo daganal julli wala sàkkoo daganal jàng alquran ak yooyu noonu sàkkoo daganal lañ la tere woon yooyu mën naa yéene wala sàkkoo yëkkati am toj yooyu yëpp bu mu ci yéene rek yéene na ak njàpp mooy bi si njëkk ñaareel ba waqaslul wàcc ak raxas xar-xaram maanaam ñaareel ba ci faratay njàpp yi mooy nit ki raxas kanamam guddaay bi ak yaatuwaay bi yëpp buñ ne guddaayu kanam bi nag mooy li tàmbalee fi karaw baaxoo sax wàcc ba ci sikkiñam bi nga xam ne tey bu fekkee ne nit ki karawam dafa leel terewul ñu sant ko fi karaw baaxoo sax foofu rek lay raxas maanaam fii karaw gi di baaxoo sax normal foofu lay raxas wàcc ba sikkiñ bu dee koo xam ne tamit karawam dafa sëq bay wàcc di muur jëbi terewul ñu lekk karaw ga nekk ci jëbi loolu yëpp tamit dañ koy sant mu raxas ko nga xam ne fi karaw baaxoo sax daal la raxas bi war a tàmbalee ba ci suuf moo xam dafa leel mu jëm kaw duñ ko ne leel bi yëpp lay topp ba fu karaw ga moo xam karaw gi daa wàcc ñu ne ko raxasal li kii rek moo xam ne fu karaw di baaxoo sax rek bi raxas loolu lay dem raxas. ñaareel ba bu dee ci yaatuwaay bi mu ngi dalee ci nopp bee jëm ba ci nopp bee il faut que mu raxas yaatuwaay bi raxas kanam gi ndax loolu farata la bu fekkee daa am fenn foo xam ne tooyut ci rek njàpp ma du baax te dana wax ci kanam ku jàpp bàyyi digg boo xam ne tooyut nan la ko war a defaree mu teg ci wax xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo farata la ilal mirfaqayni jëm ba ci ñaari conc ba tey nit ki bi jàpp raxas ñaari loxoom ba ci ñaari concam loolu farata la maanaam ba ëmbaale conc bi ndax yem ci conc bi rek dafay xaw a jafe moo tax kon mu raxas ko ba àgg ba ëmbaale conc yi loolu farata la mu ne wa masura si ak masa bopp farata la masa bopp bu ñu ko waxee nag mooy mu jël ndox mi yeesal def ko ci ay loxoom ba pare ràbbalante ay baaraamam ba mu def nii mu teg ko fi nga xam ne foofu la karaw baaxoo sax daal di koy maasale mu dem ba ci dox ga mu dellu siyaat dem boobu nag mooy farata dëpp bi sunna la bu ñu àggee ci sunna yi dana ko fa wàññi mu teg ci ne wa xaslul rijlayni ak raxas ñaari tànk maanaam bokk na ci farata yi nit ki raxas ñaari tànkam yëpp ba ëmb doojor ya moo tax mu ne ilal kuuxay ba ci jëm ba ci doojor ya maanaam même ci doojor bi day xaw a jafe moo tax da koy raxas ba ëmbaale doojor ya mu ne waddal ku ak ragg farata la wal fawru ak gaaw dafa wax gaaw rek mais jublul ci gaaw mais mu ngi ci jublu rek bépp cër boo xam ne yaa ngi koy raxas ci njàpp mi rek nga dal di koy def teg ci beneen cër nga xam ne doo dagg njàpp mi raxas cër dama wax ba mu neex la nga daal di dellu siwaat loolu
dañ koy tere si njàpp mi. moo tax kon mu wàllaatu méngale de cër boo def la si topp loolu farata la. kon mën naa wax ne juróom-ñaar farata yi juróom-ñaar la bu si njëkk mooy yéene, raxas sa kanam ak raxas sa ñaari loxo ba si sa concu ak damu masa bopp bi loolu farata la. waaye raxas sa tànk farata la. ragg gi ngay ragg si mboolem cër yi loolu farata la. nga xam ne bu fekkee nit ki day jàpp di sotti cër yi rek di raay kon njàpp ma du baax. waaye il faut buy lépp loo xam ne mu ngi koy raxas mu boole ko ak ragg boobu mooy juróom-benneel bi. juróom-ñaareel bi nag mooy lépp loo xam ne mu ngi koy def si njàpp mi rek mu taftale ko ni nga xam ne noonu la ko alquran waxee. cër bu mu def rek ni njàpp mi war a tegtaloo mu tegtaloo nga xam ne du jàpp raxas kanam dama wax ba mu neex ko mu ñëw dellu si waat. il faut que mu taftale njàpp mi na nga ko war a taftalee lu mu def rek def la si topp ba njàpp mi jeex. loolu mooy li nga xam ne mooy farata yi. mu ñëw nag si sunna yi mu ne wa sunnanuhu sunnaam ya nag xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuhayni ba si tukku njara. mu ne sunna yi njàpp nag mën nga ko jàppee muy juróom-ñett. bu si njëkk nag mooy bala ngaa commencé njàpp mi nga raxas sa loxo yi ñetti yoon boobu mooy bi si njëkk ba fi ngay takk njara bu dee jigéen fi muy takk njara xenda suruhi fa ngay tàmbalee. ñaareel ba mooy wal madmadatu ak galaxndiku. galaxndiku nag bu ñu ko waxee mooy nit ki day seex ndox mi yëngal ko ba mu yëngu si gémmiñam mu tuuraat ko nga xam ne bu seexoon ndox mi wann ko doonul galaxndiku. bu ko seexoon tamit te yëngalu ko seex rek yàbbi loolu tamit du galaxndiku. il faut mu seex ndox mi ba ndox mi dugg si gémmiñam mu yëngalaat ko tuuraat ko loolu mooy galaxndiku. walistin saaqu ak soraxndiku. soraxndiku bu ñu ko waxee nag mooy mu tànk ndox mi si loxoom teg ko si bakkanam xëcc ko si ak noom mu dugg ba si biir loolu mooy soraxndiku. walistin saaru ak fiiru gannaaw ba mu xëccee ndox mi nag ba pare mu daal di koy ñanduwaat ndox mi génn loolu mooy fiiru si sunna yi la bokk. mu ne waraddul masi ak delloo masa bopp ba wala waraddul masi rasi ak delloo masa bopp ba gannaaw bañ ne la dam bi farata la mais retourné haat ba agsiyaat fi nga commencé woon ci jébi loolu sunna la. wa masul usnayni ak masa ñaari nopp yi loolu sunna la. wa tajdiidul maayi ak beesal ndox laxuma ñeel leen ñoom ñaar booy masa sa nopp yi sunna la. avant boo jugee si masa bopp nag bala ngaa masa sa nopp yi nga yeesalaat ndox mi ba sa loxo yi tooyaat nga doog a masa nopp yi loolu sunna la. wa tartiibu bayna faraidi ak toftale diggante faratay njàpp yi loolu mooy juróom-ñetti sunna yi. kon juróom-ñetti sunna yi bi si njëkk mooy ba ngay commencé nga raxas sa loxo yi ñetti yoon après nga galaxndiku mooy ñaareel bi soroxndiku après fiiru dëpp ak masa bopp bi sunna la si sunna yi la bokk moom tamit. masa sa ñaari nopp sunna la. beesal gi ngay beesal ndox mi tamit sunna la. toftale diggante farata yi ni ko alquran waxee loolu mooy juróom-ñetti sunna yi. bu alquran ne bu isa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal kahbayni nga xam ne ni ko alquran tegee bopp sëlma la jiital doo ko teg loxo doo ko teg tànk nga xam ne ni ko alquran teglee nga teglantee ko noonu loolu si sunna yi la bokk. mu léegi nag muy jàngale képp koo xam ne dafa jàpp ba pare fàtte benn cër si cër yi nan la ko war a defalee. mu ne waman nasiya koo xam ne fàtte na fardan farata min ahdaihi tukkee si ay cëram moom njàpp fa in tasakarahu ndem fàttaliku na ko bi qurbin si lu jege faxalahu na ko def wama ak la nga xam ne baxdahu nekk na si ginnaawam. mu ne képp koo xam ne da doon jàpp mu fàtte benn cër si cëri njàpp yi te cër ba mu fàtte farata la te jàngale woon na léegi farata yi mu fàttaliku nag mais ba mu ko fàttalikoo yàggagut kon nag day ñëw daal di raxas cër ba mu fàtte daal di continuer njàpp ga. bu fekkee tey loxo ndeyjoor la fàtte woon bu ñëwee day raxas loxom ndeyjoor raxas loxo càmmooñ masa bopp masa nopp daal di raxasaat tànk nga xam ne daal fépp boo xam ne fàtte woon na bu ñëwee rek day mel ni njàpp mi foofu la yemoon mu daal di koy raxas continuer at ba njàpp li jeex. noonu lay defaree saa boo xamee ne yàggul. mu ne wa intaala ndem yàgg na nag faxalahu na ko def waxdahu moom dong wa ahadata mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko qablahu lu njëkk lool. mu ne saa boo xam ne nit ki dafa bàyyi cëru farata si njàpp mu fàttali ko waaye gannaaw ga nag yàgg na julli woon na si ba pare moo xam julleegu si mais daal yàgg na ba pare kon lañ koy sant mooy cër ba rek lay ñëw raxas. bu ñëwee loxo la fàtte woon loxo lay ñëw raxas tànk la fàtte woon day ñëw raxas ko mais nag julli ga nga xam ne julli woon na ko julli googu du baax daf koy daal di baamuwaat ndax njàpp la comme manqué woon na farata njàpp ma baaxutoon ndax kon julli ga du mën a baax. bu ñëwee defar farata bi nag ba xam ne njàpp mi baax na léegi day baamuwaat julli ga nga xam ne julli woon na ko si njàpp moom noonu. moo tax mu teg ci ne wa in taraka ndem bàyyi na nag sunnatan sunna faxalaha na ko def wala yuhudu du baamu asalaata julli ga. mu ne képp koo xam ne dafa jàpp ba pare mu fàtte cër boo xam ne sunna la kooku bu ko fàttalikoo dañ koy wax ne ko xoolal bu fekkee ne julli nga ba pare kon julli ga baax na
bu fekkee ne nag njàpp mi am nga yaakaar mu yàgg ba nga julliwaat si beneen jullik farata wala beneen jullik sunna ñu ne la damal defar cër boobu ngir julli gii di ñëw, mais julli ga nga julli woon moom baax na. comme sunna la rek saa boo xamee ne danga fàttali nga ko rek da ngay dem raxas ko, waaye nag du yàq si julli ga dara. mu ne waman nasiya koo xam ne fàtte na lumhatan ndëneer xasala xaa na raxas ndëneer ba wax daa moom dong bi niyetin ànd ak yéene. waaye wa inshallah ndem julloon na qabla saalika lu njëkk loolu ahada na baamuwaat julli ga. mu ne koo xam ne nag dafa julli ba pare wala dafa jàpp ba pare mu fàttali gis ci cëri njàpp yi am foo xam ne tooyut, maanaam xool na loxoom am fu tooyut wala tànkam am na foo xam ne tooyut wala kanamam am na foo xam ne tooyut, dafay dem raxas digg booba tooyut ànd ak yéene mottali njàpp ma. bu paree nag bu fekkee julli woon na si il faut que mu julli ko ndax cëru farata la woon te am na fu tooyut, kon farata ba matutoon. bu yéenee mottali raxas farata bi ba mu mat day baamuwaat julli googu noonu. mu ne waman tasakkara ku fàttaliku alman matata galaxndiku wal istinsaax ak sorandiku baxda an sara gannaaw ba mu sooboo fil wàcci si xarxaramam maanaam si raxas kanam, kon fala yarjihu bu mu dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar xataa yutima lu du dafa mat wudu ahu njàppam ma. mu ne képp koo xam ne da doon jàpp mu jàpp ba si biir mu fàttaliku ne moom mii galaxndikuwut sorandikuwut, waaye ba mu koy fàttaliku jamono jooju mu ngi ci sëlmu, kon dañ naan ko continuer njàpp mi ba njàpp mi àgg mu doog a def galaxndiku ak sorandiku, waaye kenn du dagg farata di dem ci sunna. maanaam kanam gi mu ko fekk mi raxas farata la, du ko dagg ne day delluwaat ginnaaw pour defar li nga xam ne moom la fàtte, kon day continuer rek su paree daal di dem raxas li nga xam ne moom la fàtte woon. loolu moom la leeral. léegi nag muy ñëw si li nga xam ne mooy ngëneeli njàpp. mu ne wa fadaa iluhu ay ngëneelam no moom njàpp at tasmiyatu mooy wax bismillah. mu ne nit ki bi jàpp sopp nañ bi doo commencé mu daal di wax bismillah si kaw bu fekkee ne fa muy jàppoo nekkut wanag. bu fekkee ne si wanag la nag dootuñ fa sopp mu wax bismillah, ndax si wanag dañuy tere ku fay tudd turu yàlla. comme mu ngi jàpp sopp nañ mu daal di wax bismillah. am nañ wutee nag si dana wax bismillahi rahmaani rahim, waaye wax ju gën a wér mooy mën na koo wax. fenn lañ bëggul mu wax ko mooy nga xam ne dafay rendi, ndax rendit dafa wuuteeg yërmande, kon bu si tuddee rahmaani ak rahim day mel ni day indi yërmande te li muy def dafay safaanoog yërmande ndax rendi dafa xaw a métti. mu ne ñaareel ba si ngëneeli mooy siwaaku ak socc nag bëgg nañ maanaam nit ki bala moo jàpp bu amee bant mu socc ba pare su ko defee dool di commencé njàpp. ba tey bu amul loolu tamit si biir njàpp mi baaraamam mu dugal ko si biir gémmiñam fompee ko ay bëñam, loolu tamit dana doy. mu ne wasaayidu ak lay aji dooleeku ala xaslatil ula si raxas bu njëkk ba fil wàcc si xarxaramam wal yaday ni ak ñaari loxo mi. mu ne jépp yoo xam njàpp mi daña la raxas ñetti yoon. mu ne jépp raxas joo xam ne nag raxas mu njëkk ma matale na, raxas ba si topp lu ñu sopp la, waaye raxasum ñetteel ba tamit lu ñu sopp la. maanaam bu ñu la raxas sa kanam farata la, benn raxas bu njëkk ba bu fekkee ne kanam gi set na te matale rek raxasum ñaareel ba dañ koo sopp, raxasum ñetteel ba dañ koo sopp. waaye bu fekkee ne raxasum ñaareel ba raxas bu njëkk bi matut, kon raxas bi si topp du mën a ñàkk. bu booba matut tamit raxas bi si topp du mën a ñàkk. waaye saa boo xamee ne nit ki sël mun a benn yoon kanam gi set mat, kon ñaari yi si topp yëpp dañ koo sopp. bu dee si wàllu loxo tamit àtte boobu ba tey moo fay daw rek. mu ne wal bidaayatu ak tàmbalee bi muqaddami rëx si njëwal bopp. mu ne ba tey sopp nañ nit ki li bokk na si yiñ sopp buy nit ki di masa bopp mu tàmbalee fi karaw baaxoo sax, maanaam mu tàmbalee si jëxam bi doog a dem si dox ga. nga xam ne tey bu fekkee nit ki day masa boppam daal di tàmbalee si dox ga ñëw si jëbi delluwaat ba si dox ga, kon tamit terewul dana baax, waaye bàyyi na lu ñu sopp. kon dañoo sopp bi commencé mu daal di commencé si jëbi daal di dem si dox ga daal di ñëwaat muy sunna si. moo tax mu ne wal bidaayatu ak tàmbalee bi muqaddami rëx si njëwal bopp wa tartibu sunna ni ak toftale diggante sunna yi, loolu tamit lu ñu sopp la. wa qilatul maay ak néewal ndox xalal xudu wi si cër yi. mu ne ba tey sopp nañ kiy jàpp mu néewal ndox mi mu jàppoo, nga xam ne du jël ndox mu bari di ko jàppoo di yàq ndox, waaye néewal gi nag du am fu ñu ko takk ne ku nekk lii rek mooy néewal gi. néewal gi ku nekk ndax nit ñi dañoo wutee, nu mu amee ñu tuuti noonu la amee ñu rëy, nu mu amee ñu set noonu la amee ñu tilim. ku tilim tey boo ko jëlee ne ko potu ndox bi si nga na ma jàppoo du sotti, waaye ku set mën naa jàpp si potam ndox. moo tax néewal gi rek yaay xam li nga xam ne mooy yàq ak li nga xam ne moo dul yàq, nga xool li la mën a jàpp rek ba boo atta nga xam ne si géej nga nekk sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na yàq. maanaam nekk si géej rek du tax nga jël ndox mi na la neex nga def, nekk si géej sax terewut dañuy sopp nga néewal ndox mi def li nga xam ne kem moo la mën a jàpp ba mu set te du yàq du si am. moo tax mu ne wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor xalal yusra teg càmmoñ. mu ne ba tey tamit bokk na si yuñ sopp lépp loo xam ne
am na ndeyjoor am càmmooy rek nga njëkkee ndeyjoor doo ko teg càmmooy. ñaari loxo am na ndeyjoor am càmmooy nga njëkkee loxom ndeyjoor doo ko càmmooy. tànk tamit noonu moo tax mu ne waye jibu dana wax tamit taxliilu asaabihil yadayni xalil diggante baaraami tànkam waaye wa yustahabu def na ko topp fi asaabi rijlayni si diggante baaraami tànk yi. mu ne baaraami loxo yi ni ko yàlla bindee dafa xaw a sorelanto mu ne nga nemmeeku bu si nekk nag nga dugal fa say baaraam xalil ko loolu waxteef la buñ ne waxteef la si njàpp mi nag mooy bu ko nit ki bàyyee te tey ko njàpp ma du yàqu waaye dana si am bàkkaar. mu wutee nag ay tànk diggante baaraami tànk yi moom maanaam nit ki xalil ko loolu dañ koo sopp. moo tax mu ne waye jibu dana wax tamit taxliilu lixyati xalil ba karawu sikkiñ alxafifati bay aji woyof fil wuddu yi si njàpp duunal kasifati walis bu fatt ba. mu ne nag nit koo xam ne dafay jàpp te sikkiñam maanaam bariwul karaw maanaam bu ñu ne bariwul karaw mooy boo xoolee karawu sikkiñ bi da nga mën a gis der ba kooku maanaam dafay war mu daal di raxasaale sikkiñ ba der ba lépp tooy. walis nag der boo xam ne dafa fatt maanaam sikkiñ boo xam ne dafa fatt bu dee nit ki tey dafa bëri karaw ba sikkiñam bi boo xoolee sikkiñ bi doo gis karaw ga doo gis maanaam der ba kooku maanaam dañuy sopp rek dañuy bëgg rek mu jaare la fa loxoom masaa ko noonu mais kenn du ko wax ne il faut que nga raxas ko ba der ba tooy. moo tax mu ne waye jibu dana war nag taxliiluhaa raxas ko xalilam ko fil xuji si sangu walaw kaanat ak donte nekk na kasi fatan di bu fatta fat. mu ne nag bu dee si wàllu njàpp lañ koy tàqale ne sikkiñ bu ndaw dañ koy raxasaale waaye sikkiñ bu mag mën nañ masaa si kaw waaye bu dee si sangul farata la nag moo xam sikkiñ bu ndaw la moo xam sikkiñ bu mag il faut que borom raxas ko ba mu tooy ndax si sangul farata bu si àggee dana ko wàññi cër yëpp tooy nga ràgg leen ba ñu seet loolu dafa bokk si faratay njàpp yi. kon mbokk yi foofu la yemale li nga xam ne moom la doon leeral mi wàllu faratay njàpp yi ak sunna yi ak ngëneel yi kon ñu yem foofu rek di leen wax ngeen abonné tey partagé lépp lu si leer yàlla la lu si lëndëm suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.